Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama amee yi maa ngi leen nuyu di leen ziar waaye tey ñu indiwaatal leen njëriñ lu am solo faayda boo xam ne benn taxawaay la nag. Lii nag dafa universel. Jépp aajo ju nit am rek, jépp aajo ju nit am ba mu tax koo jóg bu ko liggéeyee incha allah nii ñu koy waxee dina ko gis. Donte nag xaw naa am ab toogaay lool, lu nuy sikkar la ci kurus. Mbir yi nag yombut. Noonu nga ko gisee mu bind ko nekk mun a faayda la ko xam yitte ju ko jaaxal ne wéet fi barab moom képp sikkar yaa latiifu juróom-ñaari junni yoon lay sikkar yaa latiifu. Su àggalee mu teg ca aaya bi mu ngi nii lim bi la koy sikkar. Lim bi mooy 270. mu ne bismillaahi rahmaani rahiim. aaya ji moo nekk nii: qul man yunjiikum mina zulumaatil bahri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xafiyatan la in anjaytanaa min haadihi lanakuunanna mina shaakiriina qul illaahu yunjiikum minhaa wa min kulli karbin. foofu ngay taxaw lu nga sikkar ko 270. yitte yitte joo xam ne tax na nga def ko ànd ci pëstéef ak dogu, te boo koy def tamit maanaam doo ko dog di wax. soo ko mënee def waxtu guddi moo ci gën. su fekkee ne ku xam xel mu nu joom nga ras du biddiw yi nga xam ne mooy waxtu yu leer yi nga commencé ko xam ne mën na kaa génn, waaye nga commencé ko soo paree ñaan aajo ja nga xam ne moo la tax a jóg, te bala nga ciy dugg tamit nga am ci yéene jut sell. Ginnaaw soo ko defee, su fekkee ne guddi nga ko def, soo xëyee nga génne mbiskit nga sarax ko ay xale. Wakkiilu ci suñu borom incha allah aajo jum tax nga dugge ko boo ca génnee am ca xol bu sedd. Képp koo ko jëfandikoo yàlla na yàlla def si barke. ñoo ngi sàkku ci ñëpp nag ñu abonné ci chaîne bi ngir buñ dugalee vidéo ñu daat koy mën a jot fa sens. Waaw, ndax yaatal lu baax kat lu am njëriñ la.